asalaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi mbégte ak kontaante la ñu am saa yi ñu jàkkaarloowee ak yéen tey nag ñu seet si un grand homme boo xamante ne vraiment Sénégal mën naa ne tey ñëpp ko admiré muy ki nga xamante ne rek mooy Pape Faye di président wu tous les artistes comédiens du Sénégal tey nag xam naa moom la ñu seet si fas yéene si xew moom rek waxtaan dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi ñu daal di dugg ci waxtaan bi grand ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay vraiment. di nuyu itam sa technicien bi nga àndal di nuyu itam borom kër gi di nuyu sénégalais yi ak internet yi ñuy seetaan adduna nii rek la waxtaan rek te comme waxtaan mooy defar waxtaan itam mooy yàq yal nañu yàlla musal ci waxtaan wuy yàq waaw te xiir ñu nag ci waxtaan wuy defar bu lépp a baaxee Sénégal yëpp bég kontaan waaye bu ñu wee ci di def lu naxas xel yëpp a naxasu te xel su naxasoo rek gis-gis dootu leer da ngay tëñëx yi dem di mbëkk fu ne di dóor sa bopp fu ne yal nañu yàlla musal ci loolu kon nag maa ngi lay déglu. ginnaaw bi nga xamee ne Pape nuyoo na ba pare rek nga dugg ci waxtaan bi sans tarder fi may ñëw rek Pape mooy li nga xamante ne rek mooy série yi nga xam ne mi ngi daw fii ci suñu réew tey bu ñu xoolee réew mi tey borom kër yu bari bëggatuñu seen ay doom di seetaan li nga xamante ne rek mooy série yi daw ci réew mi ndax bu ñu xoolee yenn ci série yi sax laay wax ndax bu ñu xoolee tey bari na ci ay série yoo xamante ne dañuy génnee loo xamante ne dëppoowul ak suñuy valeur wala boog teguwul ci yoon ba tax na tey ñu bari ñemeetuñu tey seeni doom di seetaan li nga xamante ne mooy série yi fii daw tey yow ban gis-gis nga am ci loolu. wax nañu dëgg. parce que man su ma amee sama doom yar ko jàngal ko baa tekk fi ma ko war a tekk te lu ubbee gëtam ci àdduna tel que wan lan mooy couleur bu rouge ak bu bleu signification rouge bi naan la bleu bi naan la ne ko nag fii ak fii mooy fi nga war a teg sa tànk boo demee l'école du lu bon lañ la fay wan lu baax lañ la fay wan lu baax lañ lay jàngal soo génnee ci l'école ba soo ñëwee ci kër gi waa kër gi war la wan lu baax wala jëf wala teg lu fu baax loolu ci waxtaan wi la ak ci yarin wi waaye bari na ci yenn façon njàngale yoo xamante ni day feeñ ci télé am na yu baax ñuy wane am na yu bon ñuy wane yu bon yooyu ñuy wane nag la ñu bëggul sunuy doom ak sunuy jarbaat di ci teg bët parce que xale defe na ne lépp lu mu gis dëgg la fekk na barañu lu mu gis defe na dëgg la fekk ju dëgg su ko nuy wéyee màggali ko daf koy jural musiba mooy tax yenn jikko yi di sax ci moom dal di ko orienté teg ko foo xamante ne fii musibaam la ëllëg te loolu dafa feeñ ci yenn série yi parce que loolu moo la tax moo la indi bu ñu waxtaan ci roy jikko ju baax la ñuy sàkk ci doomu aadama bu nekk roy ci jëf ak acte yu baax la ñuy bëgg xale bi di ci teg bëtam di ko gis di ko ni kii waaye nag bu ñu demee ba nga ne lii di tariix lii di jikko ju baax ju rafet ju set dëppook l'islam dëppook sunuy mbaax sunuy valeur positive nga ne kon ñukk foofule dem jël yoo xamante ni ca yenn réew ya la xew ca yenn réew tubaab yi to même réewu tubaab yi sax am na yoo xamante ni yii dañ koy bañ am naa samay xaritu tubaab yoo xamante ni du ñu bëgg seen doom seetaan mukk yenn image yi boo demee ci réewu arab yi naar yi bari na fa télévision arabe yi ba wax naa ko boo demee fu mel ni Maroc ak yu mel noonu wala Arabie Saoudite
yenn yi duñ ko wane. dëgg la sañ ñu ko sax. tu vas dans la sous-région également c'est pareil. te am nañu ay organes yoo xamante ne dañuy enseigner di wax nit ñi nga xam ne ñuy yëngatu ci yu demee ni ay audiovisuel wala ci ay télé et série di si jàngal nit ñi pour teg leen fi nga xamante ne mooy fu baax fi ñuy séntu ci ñoom mooy lu rafet li waaye xale bi bu tamee di gis lu bon encore une fois ah ci lu bon loolu lay wéy day defe ne loolu mooy dëgg. kon nag yan ci yàlla musal. alors muy rek li nga xamante ne président Pape Faye wax na ko ci li nga xam ne mooy série yooyu rek yuy faral di gis jamono ji mu commencé bëri comme ni ma ko waxee série yi dafa commencé bëri gis nañ fi infidèle tey ñu ñëw gisati fii li nga xamante ne rek mooy cirque noir nag doon série boo xamante ne vraiment moom dañ doon wax infidèle mais bu mu génnee yaakaar naa ñu bëri dañoo far sax fàtte infidèle bi ñu gisee li nga xamante ne mooy bande annonce bi ak quelques épisodes yi nga xamante ni ñoo ci commencé daw tey yow bi nga ko gisee en tant que artiste tey lan la def. waaw infidèle moom d'abord lay commencé daanaka amatuma sax lu ma ci wax puisque la ma ci waroon a wax naa ko. wax naa ko ci média yëpp. te je pense que ñoom ci liñ yaakaar ñun. danañu tirer le bon exemple de ce que nous avons dit. lii askan wi wax ko sëriñ si wax ko. borom xam-xam yi wax ko. ñoom ñu def ko seen production boobule. ñëpp critiqué ko am naa yaakaar ne daañu tirer les leçons qu'il faut. pour prochainement ñu bañ ci daanooti. mais bii nga xamante ni moo limbi jamono instant yi mooy loolu nga tudd noonu. lu nga tudd cirque noir la xaw ma. cirque noir. Sénégal yëpp laa wax. je peux dire même parce que boo nee yëpp day xaw a doy waar mais mu nga ne sax au moins 90% des Sénégalais rafetlu wuñu ko. su ma nee 90% au lieu de 100% c'est-à-dire que ña ko defa dañ defa ne rafet na. jomb sax am na ñu ànd ak ñoom. nañu wax dëgg am na ay sénégalais yoo xamante ni ñii dañuy ànd ak ñooñu lay ne bàyyi leen ñii ñu def lii puisque looloo fi am parce que même boo xoolee commentaires yi xam nga loolu ngay gis tout le temps te bul xam nga commentaires yi ñay commenter di leen di soutenir ñooñu ñoo bokk géew et la plupart du temps ñoom seen biir la ñoom seen biir dégg nga ma ñooy commenter di def semblant que ne c'est la population qui commente. waaw fekk ne c'est pas la population. ñoom si seen biir la. comprendre seen ay propre pion yooyu ñooy seen propre pion seen propre changer ay puce. changer ay numéro changer tour. ne diw la fekk ne ñoomi neen la. loolu fi am. dëgg la. xam nañu ni mu dem parce que ñun ay mag lañu aussi. waaw c'est vrai. kenn mënuñu nax loolu Ibaji bi mu génnee. ñëpp ñaawlu ko. ñëpp ñaawlu ko. man defoon naa ne sax Sénégal lu jëkk ji salte yaakaaroon naa ni lii ay xale du ñëw di ko def. xam nga li ci doy waar. moo tax ma ne gars yi li ñuy def ñoo ko tey. et comme ñoo ko tey nag su yondalee seen kaw itam nañ nangu ni. eh bien ñoom ñoo ko provoqué. arrêté nañ leen sax. parce que quand j'ai lu aujourd'hui l'Observateur et dans d'autres journaux. bi ñu interroger le producteur. ak le réalisateur dafa ni bad buzz la dëgg la mais ñoo ko def pour am ay vues yu bari. su ñu amee ay vues yu bari daañu am xaalis bu bari. c'est grave. xaalis boobu danañu mën a permettre ñu financer suñu série loolu la ñu lire tey ci journal bi. c'est grave. mais entre temps. loolu waaw dégâts yi muy def entre temps. non. mais dégâts yi muy def. non dégâts yi seen bopp la ñuy def dégâts ñoom. déjà que ñoom seen bopp la ñuy def dégâts pour ne pas dire déchets. waaw lii nag lañ la doon bañal yoon teg ña leen loxo ils vont être déférés. lii wax dëgg yàlla kenn ñaanul leen ko. kenn ñaanul leen ko. mais bañ koy def xamoon nañ ni
lii moo leen ciy fekk. parce que ñoo ko wax ñu ne buzz lañ gën wut. kon dañoo def en connaissance de cause. am nañu buzz. dëgg la waaye buzz bi da leen a bës ba ñu dugg ci biir rondal yi. ba ñu dugg ci biir teen bi. waaw buzz bu lay bës ba nga dugg ci biir teen yi moom wala ci biir taal yi wala ci biir dara jaru ko. waaw kon nag nañu xoolaat sunu bopp. te xam ne réew mi sunu réew la ñu ñëpp ñoo ko bokk. ku ci nekk na nga indi sa xeer pour participer à la construction de l'édifice. sur le plan moral. sur le plan de l'éducation. te ba ñu topp sunuy ni koy waxati sax voilà sunu bakkan. boo toppee sa bakkan da ngay def naka su dul noonu. nga am ci gàcce. ak mettit ñii leen jur seeni waajur am ci gàcce ak mettit ngeen lor leen itam fa ñu nekk nii xam naa seen waa kër yi duñu mëntuñu génne wala seen mbokk yi parce que loolu gàcce googu dafa ñaaw trop defoon naa ne Sénégal wees nañu détails yi quoi franchement. dëgg la ñaaw na trop ñëpp a ngi koy ñaawlu vraiment muy lu doy waar rek loo xamante ne mi ngi daw rek ci réseaux sociaux yi. te vraiment tamit doy na waar ndax réseaux sociaux yi moom doon nañu loo xamante ne neexuñoo aussi canaliser. comme ni ko waa Jamra waxee rek ñoom boobu ba léegi ñi ngi jéem mais vraiment ñi ngi réussir ci télé yi. mais vraiment pour réseaux sociaux yi moom combat la boo xamante ne dafa xaw a difficile trop. donc tey li ma la bëggoon laaj rek mooy artiste bi lan moo war a doon taxawaayam tey ci société bi artiste dëgg. xam nga artiste bi dafa am double casquette. double casquette première casquette bi mooy surtout artiste bi def théâtre laa wax de. waaw parce que am na artistes yoo xamante ni ñu ngi yëngatu ci yeneen fànn yu mel ni musique wala danse. waaw artiste comédien. voilà mais artiste comédien bi. taxawaayam mooy bëggal askan wi. ñu kontaan d'abord kooku bokk na ci premier aspect bi. noo koy bëggale nga fekk mu nekkoon dans des situations de stress. nga am loo wane ci sa jeu mu kontaan bëgg fàtte naqaram. fàtte mettitam stress bi génn ci moom. mais yooyu yëpp. dafa am ci loo koy teg ni ca la nga koy teg mooy di jàngale en même temps. gannaaw yaa ngi koy bëggal mais ci kaw bëggal boobu nga koy bëggal da nga koy jàngal itam. wala nga fàttali ko jamono wala nga su ma ne fàttali ko jamono mooy fàttali ko mbaax fàttali ko démb. fàttali ko sunu histoire sunu cosaan sunu tariix xam ne ay valeurs positives la ñu woon. waaw loolu mooy rôle artiste bi. waaw jàngale yaraate wane mais wañu lu positif. loolu la ñuy séntu ci artiste bi. waaw mën na ko def sax xëy na sax du ci am dara parce que wax naa ko du benn yoon du ñaar yoon. métier bi dafa nekk métier boo xamante ne bii ku nekk xam ne amul xaalis. dëgg la waaye itam ànd ca ngor da ci am solo. waaw beneen bi mooy. taxawaayu artiste mooy def ci scène loo xam ne dafa yéem askan wi. da nga koy révélo jóge station bi mu nekkoon fële ci beneen station de rêve te xam ne pour dire que tout est possible dans la vie. waaw loolu bokk na ci enseignement yi nga xam ne artiste war na ko joxe il faudrait qu'il apprenne à faire rêver les gens parce que art création la et qui dit théâtre création la qui dit création évidemment dit évasion ni kii nga def loo xamante ni macha allah bu taxawee wax jëf dégg nga ma nga kontaan bëgg jommi mais jommi boobu ngay jommi nag wax dëgg yàlla daf lay indil wala yeele ci àdduna wax la ne fii ak fii ngay teg sa tànk waaw d'accord kon loolu tamit am na solo yaakaar naa ne point boobu tamit leer na nañ artiste rôle am du yàq société bi du yàq xale yi waaye aussi artiste comédien bi liy rôle am rek mooy di yee askan bi waaye tamit rek di leen won bu baax fi nga xamante ne rek fa la ñu war a teg seen tànk si anam bu mu gën a rek rafetee ñu ñëw rek ci leneen tey gis nañu ki nga xamante ne tey mooy Mame Mactar Gueye bu Jamra gis nañu jéego yi nga xamante ne mu ngi koy dox si genre série yu mel noonu saa yu mel noonu
noonu amee rek dina jóg def plainte tam dina wax tamit yuuxu fa mu ko war a yuuxoo média yeeg yëpp ba ñëpp dégg ko ba nga xamante ne rek yu mel noonu dinañ ko fi jéem a dindi tey nan nga gisee li nga xamante ne tey mooy taxawaayu Mame Mactar Gueye bu Jamra ci yu mel noonu. waaw Mame Mactar Gueye dañ koy gërëm di ko sant parce que moom ñun lay jàppale ñun artistes comédiens yi xam nga am na yoo xamante ni aujourd'hui man en tant que président national de l'ARCOT ak lu ma ko naqarlu bu fekkee ne man dong man maay wax du bon portée bi mu war a am sax xëj na du ko am parce que dafay baax su ma waxee ñeneen wax même bu ñu la tàllul micro ils ont la possibilité de faire du poster et vidéo rafetlu yenn yi c'est-à-dire qu'aujourd'hui ku nekk war nga def benn prise de conscience personnelle individuelle pour jël say matuwaay ce courage à deux mains comme on dit pour dénoncer certaines choses sans que ñu wax la ko alors donc li mu def ñun lay jàppale man lay jàppale moom Matar parce que dañuy bañ njaboot gi sànku dañu bañ nit ñi sànku boo gisee moom muy dem ba def plainte mënoon naa dénoncer rek bàyyi noonu mais boo dénoncer bàyyi noonu nit ñi voilà dañ naan non day wax rek après coow li dafay jeex dañ naan way c'est une vague qui passe une tempête qui passe vent la buy jàll voilà après jeex na ñu continuer mais non seulement dafay dénoncer dafay alerter mais également des plaintes yóbbu affaire bi ci procureur tu as vu pour ce cas-là dafa dem service IBS cybercriminalité koy wax voilà dénoncer leen gars yi def recherche ba teg leen loxo ñëw téye leen arrêté leen bon voilà maintenant on va voir la suite bu defu woon nii ba gars yi téye ñooñu téye leen ci kaso bi ëllëg ku mu neex def la même chose. C'est vrai. ku mu neex def la même chose parce que wax dëgg yàlla ñun mbir mi utuñu ci dara. kenn fayuñu ci dërëm. dañu bëgg rek njaboot gi yaru ñu yar leen. dañu bëgg rek bu ñu wax ak ñoom ñu teg ko fu rafet. ci lu baax. parce que nit a ngi def loo xamante ni lii tey ëllëg bu jàkkaarloog njabootam fekk na ñu màgg. day sëgg. day ànd ak kersa. su ko fi jaar. ni góorgóorlu. te bàyyi xel ci li ngeen di def parce que pour seen bopp la. gis na ci ñoo xamante ne ñii yéen ñi defoon jamono. danañ topp ba tey. bu ñu demee jàkke ca gannaaw la ñu nekk. du ñu mos a jiite jàkk ci àdduna. même bu jàngoon alxuraan ba naan ko ba mu jeex. boo leen tegee ci kanam ñu jiite. gars yi ci gannaaw wokkante. dëgg la kii lu tax muy jiite. xanaa moo fi defoon nangam ak nangam. dëgg la loolu la ñuy bañ. day yàq askan. dëgg la dafa yàq askan. donc gars yi. ñuy delloo suñu xel ñu xoolaat suñu bopp. surtout artistes comédiens yi maa ngi koy wax di ko waxaat wax naa ci guddi wax naa ci bëccëg. dañuy góorgóorlu. ñii nga xamante ni ñoom ñoo jiite yenn compagnie yi nañ di wax ak seeni artistes. dama wax ni keroog lieu de répétition yi. bu mu nekk tout simplement un lieu de répétition ou de création. su ngeen répété toute une semaine. semaine bii si des ngeen répété waat. semaine ba ca tegu ngeen jël benn jour boo xamante ni c'est une forme d'éducation à la vie familiale. du ko defee ñi nga xam ne ñooy jiite kuréel yooyu de waxtaan nag xale yi leen nii kat li ñu bëgg ngeen di doxalee nii kat ngeen di bëgg ngeen di doxalee parce que théâtre bu jàngalewul bu yarul bu éduquéwul wala il ne fait pas rêver mais positivement amul njariñ. dëgg la.
amul njariñ. Donc il faudrait que à côté des répétitions aussi yéen ñi nga xam ne vous êtes des encadreurs vous êtes des formateurs. Voilà ngeen ubbi un volet boo xamante ni c'est un volet dédié justement à la vie familiale à la société voilà côté moral bi ngeen yëkkati ko mettre en évidence. Voilà pour kat et puis du sax loolu rek parce que wax naa ni. artistes yi gannaaw bu ñu répété wu pare war nañu par exemple di demlante bi mooy diw am na xew am na benn mbokkam bu wàññeeku. yéen ñëpp ngeen dajaloo. jàppale ko. dëgg la bu doon ko nekk ñaar fukki dërëm sax lay cotiser. mu nekk as njaal ngeen dem yóbbul ko. su fekkee ne ci biir association bi wala ci biir troupe bi. am na koo xamante ni kii dafa am borom kër. ñëpp demal ko parce que moom daf koy bëgg. dëgg la wala. ku góor ki war a am soxna wala nekk ci ay yenn jafe-jafe yi ñu jàppalante suñu biir parce que dañ ne léeg-léeg nga dox ba ci digg am tawat doo am garab boo jënd doo am ordonnance su ko defee boo amee ordonnance doo am lu ko jënd nga waxtaan nag ki nga xamante ni mooy responsable troupe bi wala ñeneen ñi ko jege ay jege ñaaleem nga wax sa soxla ñu faj ko si biir te kenn du yëg loolu bokk na ci enseignement yi nga xamante ni dégg nga ñun dañu koy toujours di rafetlu pour ñu koy indi ci géewu répétition yi amu répété rek ñibbi waaw te balaa nga commencer sa répétition ñun dañu am ay aada da ngay tàmbali ñaan dafa am solo de ubbee ñaan tëjee ñaan ubbee ñaan toujours di gis yenn jotaay yi ñu ko def léeg-léeg nag ñu fàtte ko waaye ñu koy dellusi ñu ubbee ñaan xam nga soo ubbee ñaan rek moo am nga volonté liggéey lu baax am nga volonté réussir la ngay def soo paree nga tëji ñaan bi moo di nañ ñu tàggoo ci jàmm nañu doore ci jàmm liggéey ko ci jàmm bu ñu paree nga tëji ñaan tëjee ko ci jàmm ñëpp ñibbi dëgg la waaw dañu ne ba ñekk làmmiñ ñoo dëkk mënul ñàkk bii laal bi ci des mais après ñu fàtte dëgg la dal di bu ñu fàtte nag dal di liggéeyaat liggéey mu jëm kanam dëgg la ci tout alors tey ñu ngi woon ci Mame Mactar Gueye Jamra tey boo amoon tey message boo koy lancé te amoon occasion peut-être toog ak moom ak yooyu tey lan nga koy wax kan ci Mame Mactar waaw mooy li ma wax rek ci njëlbeen mooy que ne Mame Mactar Gueye am naa yaakaar ne bu fi Jamra nekkul woon tey du ñu am ku ñu waxal xam nga Sénéra mi ngi fi mais Sénéra du liggéey noonu waaw Sénéra beneen façon la Mame Mactar Gueye day porter plainte déposé ko Sénéra voilà Sénéra après def investigation def la muy def il faut sanctionner mu sanctionner waxtaan ak producteur bi waxtaan ak réalisateur bi chez le faux et même certains acteurs parce que am na fi waaw Sénéra loolu mooy liggéeyam du jékki-jékki rek surtout li nga xam ne moo dugg ci réseaux sociaux yi nii ci kii les YouTube là loolu duñ ko réguler mais mën nañ ci addu tout le temps waaw woo seeni borom ci pett wax ak ñoom mais bu fekkee ne télévision la jaar su boobaa nag nga xam ne Sénéra moo ne dooleem nag te bu jógee pour wane dooleem nag kenn du ko téye waaw parce que ay borom xam-xam ñoo fa nekk ay boromu tur te lañ leen tànne dañu ko mët sëkk ba dugg leen foofu waaw xanaa xam nga ne membre Sénéra yi décret présidentiel moo leen nommé oui moo tax doo si gis como ñëpp boroom xam-xam lañu ñëpp ci kuréel yi yëngatu dañ fa am baat am fu luñ fa tekki wane ko nag jëfe ko nag looloo waral loolu kii di Babacar Diagne ku nekk xam na taxawaayam ci réew mi ku nekk xam na taxawaayam ci au niveau des médias au niveau de ce pays-là et de la sous-région yàlla dogal na sax aujourd'hui moom mooy le président
la plateforme africain des régulateurs d'Afrique et voilà de la Guinée ak yooyu. ah donc ndombo tànk bu am solo la. de l'UEMOA en fait boo yokk ci de l'UEMOA des pays de l'UEMOA. donc am na solo. moo tax Mame Matar Gueye di ko ci gërëm di ko ci sant. amul leen lu muy def nag te jokkoo ak ñun. amul. il faut que mais fekk ñun déjà Sénéra gis na xam na mais dañuy réunion. def suñu réunion statutaire xool. quelle décision il faut prendre. waaw am na yoo xam ne mënu ma ko révéler fii. c'est vrai parce que c'est sur la place publique. mais ñun xam nañu ni ñuy liggéey. moo tax bu ñu jëlee décision nag ne nangam ay am. tout le monde est d'accord amu ci kenn ku ci wax lenn. waaw amu ci kenn ku ci wax lenn. waaw loolu la. kon nag Mame Matar di ko encourager véritablement. ci voie bi mu jël. waaw parce que li ko tax a jóg. du pour mettital xale yi de. dëgg la. du pour mettital artistes yi de. c'est juste pour que ñu dellu gannaaw xoolaat. fa ñu teg seen tànk. te xam ne loolu baaxul. dëgg la ñu teg ko feneen fu baax. dëgg la. loolu rek la. loolu kese la. d'accord kon loolu tamit leer na. muy li nga xamante ne rek moom la Mame Matar Gueye di def ci li nga xamante ne rek mooy réew mi vraiment ñu koy saluer bu baax a baax ndax nag liggéey bu rafet la à chaque fois rek mi ngi delloo si ndaw ñi rek pour seen xel dellu si waat ndax ndaw yaakaar naa mooy réer waaye magum jëm rek yaakaar naa dina xam bu baax fi muy teg tànkam kon nag ñu ngi ko si gërëm di ko ci sant bu baax a baax fi may ñëw feneen rek mooy ARCO fan la ñu toll ba tey ci seen assemblée générale boobu nga xam ne gars yi ñu ngi ko doon demandé. gars yi ñoo ko doon demandé. gars yi ñu ngi laaj boobu ba tey ARCO dafa war a def assemblée générale. mais gars yi ñoo ko da ma naan kan ak kan ko doon laajte. waaw mais dañ doon wax ni ARCO. dafa war a def assemblée générale. boobu ba léegi fan la assemblée générale boobu toll. xam nga. ARCO daal am bayre. am na bayre kay artistes yi fa nekk fa mu am bayre ñi ñëpp di seetaan ñoo fa ne. xanaa xamuñu ne ñoom ñoo ñu koy laaj ñun ñoo la gën a yàkkamte assemblée générale. ñoo la gën a yàkkamte renouvellement. ba tax na fekk na sax d'ailleurs avant nga me poser question yi fekk na normalement kaña démb rek ñu ngi ci waxtaan. fan yële passé ñu ngi ci waxtaan incha allah rabbi. ñu seet ban période lañ koy def ñu ngi doon wax xëy na avant ou après les locales. waaw mais tout dépendra de la situation du pays nañ ñaan yàlla defal ñu ci jàmm. ba mbas mi dellu gannaaw baax a baax a baax a baax. dégg nga mais xanaa xamuñu ne assemblée générale dafa am lu ko jiitu. nga foog nga renouveler base yi nekk ci régions yi départements yi. ok xam nga. donc il faut commencer par là. élire bureau yu bees. mais élire bureau yu bees yi ça demande qu'il faut acheter les cartes parce que am na carte yoo xamante ni carte yi il faut ñu jënd ko. on en a acheté am na benn cellule bu jënd barke démb. une centaine de cartes. dégg nga. carte membre yi. carte membre yi. ok. waa Tëngéej ils m'ont appelé pour jëndee carte c'est-à-dire que ñu ngi ci instance yu toll ci côté renouvellement. Kaffrine également je viens de recevoir benn coup de fil. ok. voilà pour ñu ñoom tam ñu jënd ay cartes pour procéder au renouvellement. de leur instance. donc ñun ñoo leen di ñaax pour ñu. dafa am liggéey bu nekk ci ginnaaw loolu. bu ko defee bu ñu renouveler bu pare. ba xam ne ñëpp kii nañu en ce moment ñu date seet ban date la ñuy war a def sunu assemblée générale. voilà donc loolu rek la. incha allah mais sinon il y a pas de souci. et je pense que c'est tout à fait légitime. c'est tout à fait normal ak kuréel bu mu mën di nekk. am na fooy toll il faut que nga renouveler. waaw que ce soit des syndicats. wala associations humanitaires. wala voilà. C'est ça, il faut renouveler. Ouais, il faut renouveler. Faut renouveler. D'accord. Mais nous, on doit faire l'assemblée générale de la course de Keur Massar le 28. Dama la jox information boobu. waaw parce que amagul fenn. ok. bu
bu fan bu Kër Massar bu Kër Massar le 28. waaw incha allah. d'accord incha allah ñoom dañuy def assemblée générale. waaw xam nga on a créé l'ATCOS de Kër Massar. ok ils ont créé ça oui. yàggul xanaa comme département la. d'accord. incha allah. ok incha allah dégg naa boobu. d'accord fu may ñëw rek ba tey ci biir ATCOS bi ñu ñëw rek ci li nga xamante ne mooy kaaw ki nga xam ne mooy Leyti Fall ak Mansour Mbaye gis nañ ne boobu ba léegi ñoom ñaar neexoo wuñu woon est-ce que tey yow en tant que président tey yaa ngi siy dox ay jéego pour ñoom ñaar ñu. moi je voudrais pas. je ne voudrais pas. revenir ci question boobu en tant que président national. oui bëgguma parce que dama jàpp ni. nit ñi. ñoo yàq. nit ñi ñooy yàq. Leyti Fall amul benn problème amul benn xaar ma yàlla. ak Mansour Mbaye ma jàll. Leyti sama rakk la. sama xarit la. nekk un artiste plein de talent. ku ñu respecté nag. dëgg la ca Pikine. arko bu nekk ci Pikine di ko jox cër man dama ko jox cër. man sama xarit la. voilà dafa baax ku baax. dëgg la ndeysaan. waaw. Mansour Mbaye Madiaga. dëgg la moo jiite woon arko bu Pikine. Pikine waaw. buñ demee ba ay jamono. yàlla dogal la muy dogal. Leyti Fall yéeg. jiite ko. mais Mansour Mbaye ci boppam. di sama xarit. te it wax dëgg yàlla. ku baax. ku am fulla itam. nit ñi nañu bàyyi jaxase. nañu bàyyi jaxase. Mansour ak Leyti ñoo bokk seen Pikine dégg nga. Mansour yor na arko Pikine liggéey fa liggéey bu rafet. yàlla dogal na Leyti Fall ñëw jël lenge liggéey fa liggéey bu rafet ba tey. mais moom bi Leyti Fall jëlee lenge moom gisu si woon benn objection indiw si benn problème. non non. parce que dañuy wax ni seen problème ci loolu la jógee. non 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 faut pas qu'on rentre dans ce détail là. yàpp naa ne ay doomi sénégalais yu baax lañu. waaw jamono dana mës a ñëw. jamono dana mës a ñëw ñoom ñu toogaat. parce que ñoo bokk fañ dëkk ñoo bokk seen Pikine. jamono dana ñëw di nga ne waxoon naa la ko. parce que lii tempête la rek ça passe. c'est ça mais amul kenn. seen yàlla bindul mooy ni nga ko waxee yàlla bindul doomu aadama bu amul c'est ça yàlla bindul benn doomu aadama boo xamante ni bi am nga peut-être un peu de différence de vue ak ko bokkal kuréel yu mel noonu wala c'est ça c'est partout tu vois même chez les médecins aujourd'hui aujourd'hui ñoo yor sunu kaaraange mais di nga gis médecin bi wax loo xamante ni li keneen ki daf koy démentir ah ça fa lañ ko fekk léeg-léeg ci même ba ci ñi nga xam ne ñoo ñuy waar aujourd'hui les prédicateurs léeg-léeg nga gis koo xamante ni ki wax na loo xamante ni lii ci benn aaya keneen ki daf ko naan nii laa ko déggee nii laa ko gisee dégg nga mais ñëpp ci yàlla la jëm lépp pour defar lu baax pour yàlla jéggal ñu musal ñu xëy na vision yi ñooy wute ni ma ñuulee yow yaa ngi xeereer on est différent chinois bi ak belge bi boo xoolee seen du point de vue morphologique am nañu ay différences sur les traits physiques baaram yii ngay gis nii amul benn bu tollox morom ma dëgg la loolu am na mu ngi nii adduna moo tëre noonu yàlla moo tëre ay mbiram noonu lay il faut que les gens ñu arrêté waaw ñii ñoo mun naa ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay waaw jamonoy dox am na différence mais
finalement tout va se retrouver on va se retrouver dans la paix. waaw ma de wax dëgg yàlla ñuy laaj rek ñoom ñëpp vraiment samay xarit lañu. liggéey bu baax la ñuy def. ñu am fula luñ ci li ñuy liggéey. waaw te bëgguma nag vraiment nit di ma woo di ma naan diggante kii ak kii man non moi je suis pas dans ça ils sont bons ñoom ñëpp ils sont bons waaw. d'accord kon leer na. waaw. sama tonton bi daa mel ni li ma ko laaj neexu ko ayca kon ñu jàll ci leneen rek. ñu gis ne tamit ñi nga xam ne xam naa mooy suñu dernière question ndax xam naa ne waxtu baa ngi ñu bëgg a xoj ñu gis ne tamit ñi nga xam ne ñooy artistes comédiens yi dañuy faral des fois di jouer ay rôle yoo xamante ne tey dañ leen ci faral di leen si ŋàññ muy comme bu ñu xoolee tey rôle borom ñaari tur yi dañuy gis ñu koy jouer te dañuy gis ne dañuy faral di leen si ŋàññ bu baax a baax xëy na ñoom peut-être dañ ko def pour yeete kenn xamul lan mooy seen intention vraiment dañu jàpp ni peut-être ñoom dañ ko def pour yeete pour wane mais li si ëpp public bi nga xamante ne tey ñoo leen di seetaan di ko def pour seen public pour di leen di bëggal seen public di leen ko jaral mais public boobu nga xam ne moo leen di seetaan ñooy ëlbatiku waat après di leen ŋàññ est-ce que tey jotul ñoom tamit ñu xoolaat seen taxawaay di xool yenn rôle yi nga xamante ne moom la ñuy joué ak yenn rôle yi ñu warta joué dëgg la dañuy yeete bëggal askan bi mu am fu mu xam nga doguma la booy joué nga répété sa benn scène sa benn séquence wala yu mel noonu c'est destiné au public. Un spectacle il est destiné au public. Bon sinon amul sens mais boo defee la ngay def wane bon ko public bi mooy li nga bëgg n'est-ce pas il faut assumer ba loolu laa gisee yaa accepté nekk un homme de théâtre répété pendant plusieurs mois sur une scène de théâtre wala nga répété plusieurs semaines pour benn captation wala pour benn série yow ba ngay dem di jouer ji di répété ji kenn sexulu la lem kenn sexulu la sukkar yaa jël sa propre initiative sur la demande du producteur soo paree nag loolu nga joué ñu fay la cax ñàkk fay yaa ko nangu woon kon nag bul bañ ñu ne ko yalax wala ñu jalax ko ci sur la voie publique maanaam ci public bi léegi nag soo ko defee léegi tu attends ba xam réaction yi retour yi lan lay doon mën nga am ay retour yu positif mën nga am ay retour yu négatif loolu mooy ñi nga xam ne moo dal xale yi ñu téye dem tey xaw ma démb loolu la ñu wut am nañu ko ku joué itam affaire u ñaari tour yi itam attends la réaction du public xam nga balaa ngaa commencé ci public bi sax d'ailleurs da ngay attendre la réaction ñi nga xam ne ñoo nga bokkal ëtt géew ñi nga bokkal kër ñi nga bokkal néeg d'abord parce que am na si ñoo xamante ne ñi seeni mbokk seeni mag seeni rakk dañ leen bawoon dañu dogoon ak ñoom adduna ak alaxira léegi yu bon yooyu bon mais après nit ñi nag ñoo ciy wax di ci dox ba jibale leen man xam naa ci dara bon ñu jubboo mais bu fekkee ni yàlla dogal na ñu jubboo nag la taxoon famille bi am yëngu-yëngu ay remous nga bañ ci delluwaat nga bañ ci delluwaat xam nga man damay wax ni du ma tudd nit mais gis nañu conséquences yi nga xamante ni yenn rôle yi doomu aadama yi di artistes yi incarné li mu leen jural gis nañu conséquences yu garaaw bon boo demee ci xew sax dañ lay daw wala nga ànd ak nit sax ñu lay joxoñ baaram yow xëñ na sax yaa ngay defan jaaree gaynde gi fekk na reyoo dara kon nag dañuy moytu rek def lu baax xamoo ne mën nga enseigner mën nga yeete te doo duut baaram ci affaire bi
waaw ay parabole la c'est des techniques de jeu waaw mën nga ci dut baaram te kenn jarul nga ne ko tànjang c'est ci ça digg bi. loolu rek laa gis mais encore que ñun li ñuy wax ñun encore une fois tout pour ñun pour ñooñee la pour ndaw yi la pour xale yi doogu judd la pour sauvegarder image yu seen bopp ak seen famille yooyu rek mooy tax di jóg waaw yenn yëpp nag nga gis ko def dara nag di jéem a wut couverture ay defuñu ko naan dañu ko def pour éduquer pour nit ñi moytu yu mel noonu le mais am na beneen façon boo koy defee je crois que loolu am na ma defe ko façon beneen façon boo xamante ni bii kenn du ma ci ŋàññ kenn du ma ci wax yenn wax yi je préfère cette façon là que di ko defee ñi nga xamante ni su ma génnee loo génne ñëpp ŋàññi la vraiment ñëpp ŋàññi la waaw nañu éviter loolu encore une fois loolu la rek c'est que ñun dañ ci war a wax moo tax ñu wax ci dëgg la statut bi ñu yor moo tax ak kuréel yi ñu représenté moo tax ak réew mi di xaar sunu kàddu ci mbir mi dëgg la moo tax rek ñu ciy wax parce que bu ñu noppee ñu ne ñu lu tax ngeen noppi waru leen noppi sax parce que ñu ne kii tubaab dafa naan qui ne dit rien consent moo tax ñu ci wax di ci àddu mais lépp lu ñu ci wax rek ñu jéggal ma vraiment c'est justement pour rafetal environnement bi rafetal relation humaine yi rafetal diggante mbokk yi ak yar xale yi teg leen ci yoon pour ñu bañ a roy yu bon loolu rekk la dëgg la alors kon xam naa rek ñu bàyyi la nga tàggoo ndax waxtu wi dab nañu nga tàggoo waxaale nga tuuti rek ci yéen ñi nga xamante ne comme ni ko kii di defee Mame Makhtar Gueye Jamra yéen lan yan jéego ngeen fas yéenee dox ci li nga xam ne mooy yenn série yi fii daw. En tout cas ñun au niveau de l'ARCOT waxtaan nañu ko xam ñu dañu am groupe on a le groupe des présidents des régions et des départements dañ ci échanger tout le temps ñu ngi ci échanger ARCO yi seen bopp ñoom dañu ay groupe même sax yeneen association yi nga xam ne bokku ci ARCO par exemple dañu am groupe te lii ma biir mooy que ñun ni ñuy waxee nit ñi di jàngal nit ñi ci groupe yi di leen di wax ne moytu leen lii def leen lii yenn kuréel yi wóor na ma noonu la ñuy def dëgg la loolu wóor na ma waaw parce qu'ils font du théâtre positif soo jëlee ku mel ni Kaddu Yaraax par exemple je sais qu'ils font quelque chose de très bien de très positif ils sont très proches de la population doo dégg na mokk ñu ngi ŋàññi wala ñu def yeneen yu bon di remercier au passage ñoom Jool Liti Kan te xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi fiy def liggéey boo rafet ak ñeneen ñi daal ak ñeneen ñi ce qu'il faut savoir c'est que xam nga coxor day tardel nit coxor day tardel nit poison la boo xam ne bii bu laloo sa xol boo defal effort pour dindi ko da ngay mujj a sànku yow sa bopp ngay lor sa bopp soxor baaxut wax ju ñaaw itam baaxut jël wax ju ñaaw yi di ko teg ci deru jàmbur ñun de xamuñu loolu ci kenn yarewuñu loolu fekkee ne nag da nga def nit ki dafa def lu rafetul man nga ne def na nangam ak nangam ak nangam parce que loolu la def dëgg la kii sàcc bu ñu téye ko waa koñ bi génne boo ko rey nga ñëw waxtaan ak waa koñ bi nee na baleen ko nga yóbbu police boo yéega police lu ñu lay laaj lu ma def xam nga doo fa nekk di naq-naqal da nga ne dafa doon sàcc nga jaar ci digg bi dëgg la dafa doon sàcc waaye dama intervenir nit ñi bàyyi ko waaye su ma intervenir woon kon dañu ko gaañ
mën na sax ñàkk bakkanam te jaru ko looloo tax ma indi ko fii police pour ñu sauver ko ñu sauver ko xamal ko àdduna it bu jaree ñu téye ko quelques jours pour yar ko rek loolu la léegi soo bëggee yar nit ki da ngay teg sa baaram nga naan duut sa baaram ci mbir mi loolu la voilà kon nag ñu rafetoo rek te xam ne Sénégal ñoo ko bokk artistes yëpp benn lañ artistes yi Sénégal yi yëpp surtout ñu yëngu ci théâtre yëpp benn lañ la preuve mooy que ne bu ñu organiser festival ak fu mu mënti doon artistes yi ñëpp a ñëw ñu bokk arco ñu bokkul arco tout le monde ñëpp a ñëw donc ça veut dire qu'on est ensemble c'est une même famille donc famille boobu ni mu suudee noonu taxawaayu bu mat sëkk di jàppale développement réew mi bëgguñu lenn lu ko tas lenn lu ko yàq waaw lenn waru ko tas lenn waru ko yàq alors yii ko war a tas war ko yàq nag mooy façon yi nga dégg ñu wax ci fan yi ci télévision yeeg ci rajo yi waaye il faut que ñu wax ak ñooñu te yaakaar naa ne dégg nañu li ñu wax li bon mooy nga def bu pare ñu wóolu ci ruq yedd na wala ñu taaj la wax ak yow wala ñu envoyé la ay message wax ak yow ñu defee ne dal nga réew mi yëpp ñaaw la ngay def nga ne si c'était à refaire ma defaat ko déedéet boobu moom bañ naa ko si c'est à refaire ma defaat ko na rafet su boobaa su fekkee ne rafet na moom boo ne si c'était à refaire ma defaat ko si c'était à refaire je refais waaw d'accord nañu à condition que mu rafet à condition que ñu dindi toutes les imperfections waaw toutes les imperfections su boobaa nag mu ngi ko defaat rafet mais su fekkee ne da nga koy defaraat ca na woon ba tax ñu doon ŋàññi njuumte day am te mën na jur lu bon moo nag di gërëm ñëpp di sant ñëpp di jéggulu nag ci kàddu yi su fekkente ne dafa am lu ci xaw a sooxe ñu jéggulu waxuñu nag pour heurter qui que ce soit waxuñu pour gaañ kenn wallahi yàlla xam na ko waaw waxuñu pour mettital kenn waaw lu ñu bëgg rek defaraat jikko yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala ayca ñu lay gërëm bu baax Pape Faye moo nekkoon suñu invité tey dégg ngeen li nga xamante ne rek moom lañ leen indil ci waxtaan yu am solo yi ñu leen tàmbal di leen ko defay rek tey nag Pape Faye la ñu invité woon ñu koy gërëm di ko sant bu baax a baax di gërëm ñi nga xamante ne rek ñoo bàyyi seen yitte ak seen lépp rek saa su nekk di ñu suivre ci info réew mi di gërëm sama caméraman Fallou Mbaye di leen wax rek beneen yoon lay doon ak beneen daanaan fii ci info réew mi comme niñ ko taamoo rek di leen ko defalee jërëjëf merci beaucoup.